aginaare nga des ndoom njar ka dem nga des laay njiinoo njiin njiin farabaareen njiin borom dara mu ne man mii maa doon samay maam maa doon Lat Diop Degen Mbaye maa doon Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf maa doon Samori Touré maa doon Caranka Siré Mori maa doon Dottie Ba Plus maa doon Afrique ndax maay le roi de la musique africaine ñëw ci champs yi tëdd fii Kalaari ji ngelaw ba mu nekk ko mu yeewu naan café ñu ngi la ñaan ñi nga xam ne monsieur le ministre Maître Diop mu ne ko maa ngi nii mu ne ko ana monsieur le ministre Baye Sakho mu ne ko maa ngi nii madame le ministre Salimata Gueye maa ngi nii monsieur le ministre Toos mu ne ko maa ngi nii tous les membres du gouvernement ba ko monsieur le ministre Dakar ñëpp gars yi jug Baye Fall la jug mu xuus xaañaat Dakar la tubaab bi ne ko loo bëgg dëgg la ne tubaab bi loo bëgg tubaab bi ne ko yow laay laaj loo bëgg mu ne ko je veux ma liberté sama xol sedd na moo tax dama la ne album bii disque d'or disque platine disque diamant mooy dox ñëwal boppam wut suñu waaye ñun xaaruñu ko ñun xam nga lu ñuy xaar suñu liberté te tubaab bi jox nañu ko ah wana bi firi disque d'or rek wala ñu door ceddo yi Samba Laobé Penda ak man du man moo cawaalo ak dégloo tubaab bi dafa daana la jor ngo na la tur Joob saa xewar Fatma Bamba boo ko yeewaatoon tey laaj ko lu waraloon sa xeex bi ak tubaab bi mu ne la a wana bi firi dama ne la jor tey boo ko yeewaatoon ne ko lu waral sa xeex ak tubaab bi mu ne la je veux ma liberté a wana bi firi jëri joon ndeena dañ koo boom ca néegi jànkeer ya boobu ba dem tugal naka de des sa bur yaama boo ko yeewaatoon tey ne ko lu waral sa xeex ak tubaab ba mu ne la je veux ma liberté a wana bi firi Alboury Ndiaye ma nga daanu dooso jom jaa ko rey son excellence dama ne Alboury Ndiaye ma nga daanu dooso jom jaa ko rey boo ko laajoon tey lu waral sa xeex ak tubaab ba mu ne la awana bi free je veux ma liberté Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf borom ngor ga Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf borom jom ja Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf nit ku yàlla da nga confiance Et pourquoi tu ne veux pas te mettre là-bas? Parce que c'est lunettes. Donc sans lunettes, il est waaw nga dégg waaw. Je regarde. Pas avec yaay Maître Diop maa ngi nii borom baax lépp jàmm daal jàmm rek la yam nice rek cëf man bi pare door waar toog fii di xaar waay kese wala xëy suba waay ber rek moo ma ko jaral kat foog ngeen gisante léegi nii wala gis nga ko pare Lat Diop bi Degen Mbaye jor di may sa Degen Mbaye ku la faaleeg Degen naa ko Degen Mbaye waale am nga ndam sama sang bi ñaawuloo dëgg la am na ndam sama sang bi ñaawuloo dëgg la sama sang bi ñaawuloo ku la faaleeg Degen ku la lekk dee ku la naan màlli ku la rey génnu réew da ngaa dund fi teg ngor ak jàmm dëgg la dëgg la Degen Mbaye sa maam dañ ko wàññoo pour ñu rey ko dëgg la oui maare ma ne bëgg naa la li tax ma lay way mooy da nga am jom am fit am ngor nangoo liggéey loo am jom la wali balle ma oui waale am na nam de ma ne bëgg naa la cat bul jooy Thank you so much, Saïda. cat bul jooy yaa ngi jooy I give you everything and even more. Take it easy. Moi, je t'écoutais. Moi, c'est mon truc. Toi, tu blagues, ouais. Tu blagues. ah ouais Les gens sont pas fans, c'est moi, je suis fan. Diabaté Jalika l'international c'est du lourd mais attends le 17 novembre là je te prépare quelque chose d'extraordinaire Inch'Allah